dekk mam cheikh ibrahima gay mam cheikh ibrahima gay nak moy ki nga xamanteni mo sant dekk bi cheikh ibrahima gay di goor ak yalla go xamanteni mi ngi gane aduna mengagne boy ci way juram soxna mam fakan boy ak way jurum bu goor di serigne magay gay cheikh ibrahima gay mom nak mi ngi gane aduna atum 1811 mu nekkun goor yalla go xamanteni xusna ci borom xam xam ci borom xam xam jaar ci ay fa tabarakallah wutu koy xam xam lu mel ci daara yi fa tabarakallah bay jeju bu mu ñewé sampa daara borom xam xam yi nitu diine yi ñepp top ko jox ci ni jabot fa tabarakallah liko gona yeme nak biñu wote wote bu re bu muy xex samba sadio di mu amul kulal ak sayyidina ali mamul mahdi nga xamanteni sayyidina ali mamul mahdi di wayjuru cheikh amadou bi nga xamanteni mo jitu won jihar bi mam cheikh ibrahima gay ne ko no wuleur bayam lu yegg enfin sayyidina ali mamul mahdi gina aduna bi bi kulal gogu nim ko sammi bi lol passé mam cheikh ibrahim xare ba bu mu ci demé fekk waxtanu na ci sayyidina ali mamul mahdi bay depp ci kat mu dem uy ji xare bob te ñu wax ni mom mujibun qabla da'wati lillahi ma'al asja'i bi futa mom mo uy ji won ci xare samba sadio ba mo uy ji won ci xex ba enfant ñu koy wacce ibrahim gay dem na xamna heure bi ak nakala koku ba mu deme xare bu ñew ci la sante dekk bi di ngay ci 1875 bi mu ko sante tok na ci dekk bi mom cheikh ibrahima gay enfant muy genn aduna 41 ans ndax 1975 la ko sante bay 1916 mu genn aduna 1916 bobu nak bu mu genn aduna mu joge fi bayyi fa doom ci wax serigne malik ci 1916 bobu ba 1933 mu yor khilafa gi serigne malik momu bu mu genn aduna ci 1933 bayyi fi domam buñuy wax momit serigne khaligay ci 1933 bay 1968 8 janvier 1968 cheikh khali genn aduna bu mu genn aduna nak ci khilafa gi momit do mam cheikh ibrahima gay batay serigne mohamoudou ci 1968 bobu momu te khilafa gi ba 1985 serigne mohamoudou bu mu joge aduna nak bu fi joge ci